est-ce que xam nga ne meewu poudre bii ngay dundee moo la xañ wér-gi-yaram waxoon naa la ko sama benn vidéo nee naa la meewu poudre bi dafay joxe maladie cardiovasculaire nee naa la meewu poudre bi moo fi andi ballonné bu bëri bi nit ki di ballonné wu sa biir bi di gonflé di neewi li ci ëpp meewu poudre bi moo koy joxe nee naa la maladie cardiologie yi lu muy bëri li ci ëpp soo ko toppee mu sës ki ko amee li ko jox mooy meewu poudre bii ñu jaay ci boutique bi soo demee lu ci mel ni bitim réew amoo droit jaay fo meewu poudre ndaxte seen doomi réew nee na ñu baaxul ci seen santé ñun baadoolo yi nag ñun la ñuy jaay meew mi mu ñuy rey meew maa ñuy indil ay jafe-jafe yu bëri ñu boole ko di lekk ak yàpp wu bees wi nga xam ne mooy viande rouge mu ngi ñuy bëgg a rey wàññi leen meewu poudre bi dafay yokku lii di hépatique B ñu bëri ñu ngi dee li leen gën di rey mooy dañu am hépatique B di dunde meew poudre